asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax di ñëw ak yéen ci benn vidéo ci baatu concilia ak conciliare. baatu concilia ñëw na 13 fois ci quiz yi 5 yi falso la 8 yi di vero. Conciliare nag maanaam verbe bi conciliare à l'infinitif moom mi ngi ñëw une fois benn yoon dong la ñëw. léegi ma jëm leen ko expliquer benn bu ci ne yi nga xam ni ci bi jiitu ci kaw mooy bii ni il segnale raffigurato consiglia di montare le catene mu ne signal bi nga gis ni daf lay conseiller daf lay digal nga monter catene yi. è falso ndax consigliare wu la mais daf la obbliga di montare le catene fii waru def consiglia mais obbliga la war a wax. beneen bi il segnale raffigurato consiglia di rallentare per restringimento della carreggiata mu ne signal bi daf lay conseiller daf lay digal nga wàññi si vitesse ndax restringimento am na maanaam carreggiata bi dafa gën a xat. è vero da la conseiller parce que fii carreggiata bi ñetti corsia la woon 1 2 3 léegi benn bi dañ ko baare moo tax kon ñaari corsia ñoo fi des kon da nga war a wàññi si vitesse daf la conseiller nag mais obligé wu la. troisième bi dafa wax ni il segnale raffigurato consiglia di accelerare per aumentare l'aderenza del veicolo sull'asfalto mu ne signal bi daf lay conseiller daf lay digal nga rallentare nga accélérer nga accélérer pour yokk adhérenza maanaam contact bi pneu bi am ak goudron bi. déedéet kii daf la conseiller nga wàññi si vitesse waxula nga accélérer mais daf la wax ne da nga war a wàññi si vitesse pour gën a nekk en sécurité kon falso la fii waru woon def consiglia di accelerare. beneen bi il segnale raffigurato consiglia di procedere con particolare prudenza e attenzione mu ne signal bi daf lay digal nga procedere nga avancer ak prudenza ak attention maanaam nga moytu bu baax a baax ni ngay doxee parce que tali strada bi dafa am diggante boo xam ne dañ koo tëj ak yooyu ak yeneen kon da nga war a def attention bu baax a baax. bu ñu wàccee ci beneen bi dafa wax ni il segnale raffigurato riporta le velocità che si consiglia di non superare mu ne daf lay indi velocità yi nga xam ni dañ laa digal nga bañ ko dépasser. è falso non si consigliano queste velocità mais si obbligano maanaam dañ laa obligé nga daw ko mais waxuñ la digaluñ la mais dañ laa obligatoire la boo nekkee ci corsia bi féete sinistra nga daw 90 minimum gën ngaa tuuti wala nga daw lu ko ëpp. bu fekkee corsia bi féete ci digg bi la minimum 60 la wala lu ko ëpp waaye lu ko yées waroo ko fee daw. léegi bu fekkee mënoo daw 60 nag nekkal ci corsia bi rek waaw mais dañ laa conseiller déedéet dañ laa obligé et obligatorio. beneen bi dafa wax ni il segnale raffigurato signal bi ngay gis ni consiglia di svoltare a destra alle categorie dei veicoli rappresentate mu ne signal bi dafay digal catégorie auto yi nga xam ne ñoom lañ indiqué fii ñu svoltare a destra ñu jàdd seen ndeyjoor. consiglia gis nga non obbliga ma consiglia maanaam li ñaare fi muy nekk mooy centro abitato ci biir dëkk bi foo xamante ni boo fa duggee sa camion mën nga faa jaar de waaye day naqari moo tax ñu conseillé ñu digal la ni jàddal jël yoon wi gën a mag mais bu la neexee nga bañ ko topp kon consiglia fii baax na è vero. beneen bi dafa xam ne il segnale raffigurato consiglia ai veicoli rappresentati nel pannello di seguire la direzione indicata mu ne signal bi dafay conseiller dafay digal véhicules yi nekk ci pannello bi ñu seguire ñu topp direction bi nga xam ne moom lay indiqué. è sempre vero parce que boo xoolee ñaari véhicule lañ fi représenté mooy autotreno ak auto articolato. beneen bi dafa wax ni il segnale raffigurato consiglia a tutti i veicoli di seguire la direzione indicata dalla freccia. fii nag gis nga tableau bu bleu bi rek foo ko fekk obbligo la kon consigliare wul fii ñaari mënuñoo ànd. mu ne tableau bi mu ne signal bi day digal véhicule yëpp ñu seguire direction bi nga xamante ni moom lañ fi indiqué. è falso maanaam consigliare wul mais fii dafay obligé véhicule yëpp ñu ñaari véhicule yi nga xam ne ñoom la représentare fii ñu dem tout droit. beneen bi
Il segnale raffigurato indica la velocità che si consiglia di non superare in condizioni ottimali di traffico mu ne signal bi daf lay indiquer vitesse bi nga xam ne si consiglia dañ laa digal nga bañ ko superare nga bañ ko dépasser bu fekkente ni trafic optimal la dafa am maanaam bu fekkente ni circulation bi normal na amul problème yow boo fi nekkee bu la neexee mën ngaa bañ a respecter li nga xam ne moom la conseillé nga def ko mais dañ laa digal nga bañ a daw lu ëpp 60 kilomètres à l'heure. beneen bi dafa wax ni il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii indica il limite minimo di velocità che si consiglia di non superare mu ne signal bi daf lay indiquer limite minimum de vitesse bi nga xam ni moom la digal nga bañ ko dépasser et falso lii du ay limite de vitesse ak yooyu mais day wax ni yaa ngi nekk ci autostrada numéro 25 loolu rek la indication autostradale la. bu ñu demee ci deuxième page bi maanaam bi nga xam ni fii dafa wax ni il segnala in figura signal bi nga gis image bi consiglia la velocità da mantenere per trovare la luce verde al semaforo successivo mu ne daf lay digal vitesse bi nga xam ne moom nga war a mantenere moom nga war a dawee pour mën a fekk sémaphore bi sa kanam mu verte lii ñu ngi koy woowee sémaphore di onda verde maanaam da nga nekk ci strada boo xamante ni ci sa kanam ay sémaphore yu bare nga fa ay incrocio yu bare nga fa bu ci nekk am sémaphore léegi nag moom daf lay wax ni vitesse yi nga xam ne ñoom la jox par exemple bu fekkente ni 40 bi moo tàkk 40 bi day wax ni yow bu fekkee dawoo lu ëpp 40 sémaphore yi sa kanam boo ci eggee da nga fekk ñu verte doo taxaw onda verde nga xam ne foo toll rek day verte ngay dem day mel ni dañ la ubbil buntu yëpp nga dem mais bu fekkente respecté wu vitesse bi da nga taxaw sa kanam kon du obligé mais dañ la conseillé rek bu la neexee def ko bu la neexee bañ ko dof. beneen bi dafa xam ne il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii consiglia agli autotreni e agli auto articolati la direzione per non attraversare il centro abitato mu ne signal bi dafay digal autotreni yi ak auto articolati yi direction bi nga xam ni moom moo leen di permettre ñu bañ a dugg ci centro abitato ci biir dëkk bi mais ñu tegg dëkk bi. È vero. beneen bi dafa wax ni il segnale raffigurato può essere abbinato con un pannello che indica la lunghezza del tratto di strada dove si consiglia di non superare la velocità indicata mu ne signal bi mën nañ ko abbinare mën nañ ko boole ak benn pannello boo xam ne daf lay indiquer guddaayu diggante bi nga xam ne dañ laa digal nga bañ fa superare vitesse bi maanaam comme ñu ne par exemple ci 3 kilomètres yi topp ci tableau bi bu fa daw dañ laa digal nga bañ a daw 60 lu ëpp 60 léegi nag loolu concilier la bu la neexee def ko bu la neexee daw lu ëpp 60 dara du la ci fekk. léegi bu ñu ñëwee ci beneen bi gis ngeen am na changement léegi defatuma conciliare mais conciliare laa def conciliare moom benn quitte la am benn vero zero falso muy pannello bi mooy il pannello integrativo raffigurato posto sull'autostrada può consigliare di uscire per evitare probabile rallentamento o code mu ne signal bi bu fekkente ne dañ koo def ci autoroute mën na la consigliare mën na la digal nga wàcc autoroute bi pour bañ a am ralentissement wala embouteillage code maanaam foo xam ne dafa xat ba doo mën a dem autoroute bi fekk dafa xat mën nañ faa def tableau bi pour xamal la ni boo duggee ci autostrade bi doo dem kon bu la neexee jaar feneen wala booy demee dana yéex kon mbokk yi loolu la woon pour tey incha allah ba beneen yoon jërë ngeen jëf.